asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi nuyu mbokk yi ku ci nekk ci turam ak santam donc bëggoon wax tuuti ci incident yi am ak sëñ Modou Kara xale yi ñu jàpp séquestré leen ci centre yooyu yi nga xam ne ne nañ sëñ Modou Kara moo ko moom waaw ci loolu lañ bëggoon waxtaan tey incha allah leen nuyu waaw grand góor gi nga xam ne sa yaram dafa tàng non en fait le temps mbokk yi dugg si en fait defe naa lii keroog bi may wax ci kii Moustapha Sy bi defe naa waxoon naa leen ko n'est-ce pas je vous l'avais dit yàlla def na pare gu ñu wax sax affaire bi am Cheikh naa jum yu naa la mooy milice yi waxoon naa leen milice yi dañ ci war a jóg déjà mais bon anyway loolu yëpp problème la mais li ma bëggoon daal mooy d'abord ensemble ñu analyser situation xale yi ak situation leader yooyu noonu nga xam ne ay kilifa nee nañu kilifa diine lañu yoo xam ni ay xale la ñuy diilal ay mag yoo xam ne ay jeunes la ñuy diilal waxuma la ay mag yoo xam ne ay paa la ñuy diilal majorité bi ay magi ay mag Ben Abdallah te dëgg-dëgg xam nga waxuñu ay mag de ay adulte yuy diil ak ay adulte quand je dis adulte mooy plus de 40 ans 50 ans par exemple boo demee Tiwaawan di nga fa fekk ay màgget toog ci wetu sëriñ bi boo demee Touba di nga fekk ay mag toog ci wetu sëriñ bi boo demee ci Laayeen yi di nga ko fa fekk boo demee Kaolack di nga ko fa fekk boo demee ci waa Ahlu Sunna di nga ko fa fekk di nga gis ay mag yu taxaw ay kilifa toog mais li ñu gën a gis mooy benn mag la wala ay mag yuy dil ak ay xale donc première chose bi nga xam moo war a attirer suñu attention mooy pourquoi mag ak xale lan mooy particularité xale bi ok nañu dem ci situation xale bi xale yooyu jeunes yooyu noonu dañoo judd souvent pour la plupart ci kër yoo xam ni souvent diine du fa présent trop diine du fa présent trop même bu fekkee diine dafa présent ci seen kër yi day fekk borom kër gi malheureusement dafay daw dépense lu mu dundalee xale yi mooy nekk souci wam ba à un moment dafay fàtte ay doom yi fréquenter la rue parce que leen di yóbbu ci ñoom sëñ Modou Kara mais ci mbedd bi lañ koy copter ci mbedd bi la bon bien sûr am na ñoo xam ni bëgg dañ naan bi ñuy jàpp booy yi gis nga fekk nañ fa ay yamba pour la plupart booy yi ma xam yu bëri dañu tox yamba loolu moom nañu wax dëgg booy yi nañu assumer gis ngeen ba sëñ Modou Kara taxawee benn journée ku fi tox yamba sëñ booy na ak man gis ngeen affaire boobu you know so ay ree la ma defoon quoi donc ñu bëri dañu tox yamba ok donc dañu drogué wu loolu la tudd right bon gis naa booy yi naan ñun sëñ bi moo ñu defar ñun dañ naan agressé di 15 boo ñu daan agressé di 15 da ngeen a yabaate dong la woon mooy yéen ay lâche ngeen woon parce que ngeen daan agressé ay jigéen ngeen daan agressé ak ay néew di doole ngeen daan agressé parce que pour la plupart ci yéen booy ci quartier populaire ci pauvreté bi ngeen jóge ñaata ci yéen ñoo dëkk Almadies ñaata ci yéen ñoo dëkk Point E ñaata ci yéen ñoo dëkk Amitié non ay caaro yi ngeen dëkk ay yëmbal ay kii défavorisé pour la plupart fa ngeen daan agressé it donc ay lâche affaire lâche ngeen nekkoon kenn jëlee leen foofu mais nit mën na la jëlee ci benn galère benn affaire bu bon mu yóbbu la feneen mais mën na nekk lu bon c'est que yow conception bi nga am ci lu bon définition bi nga am ci lu bon bon yow da nga amoon benn définition ne agression mooy lu bon xam nga
li nga daan def avant loolu mooy li yees ok mais mën naa la yóbbu gëla ci loolu mais yóbbu la ci leneen loo xam ni sa digganteeg yàlla mais lu bon lay nekkaat parce que yaa ngi contribuer ci li semer le désordre sur terre. Pourquoi je dis li semer le désordre sur terre dafa am solo yàlla bi muy njëkk a ñëw muy wax malaaka yi damay créer doomu aadama bu nekk xalif lan la malaaka yi njëkk a wax Allah da nga nar a créer kuy semer le désordre sur terre loolu mooy premier problème parce que loolu problème la loolu dafa rëy ñiy semer le désordre sur terre ok donc mën nga nekk agressé ngay semer le désordre mais est-ce que demoo ci beneen désordre parce que pourquoi ngay semer le désordre parce que dëkk bi dafa bu amul ordre dañoo am police am gendarmerie am des gouvernants corrompus donc bu fekkee ni yow mais ki lay jiite moom il se plie pas aux lois mais il sème le désordre parce que dañuy wax ordre ngi man non seen faaluma seen ordre man beneen ordre laa indi désordre laa indi ñu dem ba mu commencé sax nekk dafa am ay prison ne dafay jubanti xale yi mais kan la ñuy njëkk a blâmer mooy parents yi la ñuy njëkk a waxal mais parent bi bu nekkee jàng nga as tuut ci alxuraan yow sa doom fi muy dem war nga xool mais est-ce que sa doom bi kooku mës ta toog moom ne ko bii as mii a laa hi est-ce que mës na ko ni siira rasulullah sallallahu alayhi wasallam lii ak lii ak lee est-ce que mës na ko wax loolu est-ce que mës na ko nekk tojal ko nga dégg ko benn jour rek mu toog mu ne ok tey dañuy def tafsirul Qur'an dañuy jógee Baxara ñu dem ba Naas est-ce que mës nga dégg mu def ko mësu ko def lan la xam ci yonent bi major li mais xamul dara ci yonent bi ci maamam la xam ay affaire parce que maamam boobu mooy tax moom mu am xaalis du maamam sax direct parce qu'il n'est pas parce que Sëñ Touba la ñuy ñëw def ko fonds de commerce alors que li ñuy def mais c'est en contradiction avec li Sëñ Touba indi quand même ça n'a rien à voir ça n'a rien à voir mais problème bi mooy sa doom de 0 à 7 ans foofu ngay dugalee ci boppam parce que cerveau xale bi dafa nekk ay pax yoo xam yàlla daf ko préparer indi ko pax yooyu information moo ci war a dugg mais information loolu beeg nuyu naa la yu am njëriñ yoo xam ni da koy préparer pour duniyaawam maintenant information yi de 0 à 7 ans ci environnement xale bi la programme yooyu di duggee misaal nga ko fi wax benn jour mooy de 0 à 7 ans conscient amul conscient bi du fonctionner subconscient mooy fonctionner te waxoon naa ne le subconscient bi am na doole boo xam ni moom mooy contrôler 95% de nit ki li muy def ay xalaatam 80 ay habitude am 95% li muy def moom moo ko mais li gën a doy waar encore mooy subconscient bi dafa autopilote kenn du ko contrôler mooy contrôler boppam xam nga mooy lan yenn saa yi booy julli nga toog boobu yàgg ne waaye damay concentré ci yàlla nga julli boobu yàgg di xalaat soo fa laay jëlee dépense nga xalaat waaye mais xale bi ma gis sànq ci biir julli bi mais pourtant bi ngay kii da nga amoon yéene julli mais la moo tax sa mind di daw di dem ci xale bi nga gis sànq boo xam ne mën na la indi bàkkaar ci julli ji mais c'est parce que subconscient bi moo am doole bi ngay julli noonu conscient bi moo doon daw 5% rek lay contrôler subconscient bi jël maintenant subconscient bi ni ñu koy programmer par waxoon naa leen ko live bi passé par en boucle par répétition lañ koy concentrer lañ koy programmer donc xale bi moom de 0 à 7 ans conscient bi du xam lii baax na day ñëw sax laal xal bu laalee xal programme bi dugg na xam ne lii day laqe programme boobu dugg na mais pourtant mën na am mu ñëw laalaat ko xam nga mais moment boobu yaa koy dóor wala nga xëcc ko wala nga kii xale bi nga koy guider mais yaa ngi programmer xale bi nan la mel nga jënd benn téléphone bu bees benn laptop nga di laptop bi dama bëgg a déglu musique wala dama bëgg a déglu alxuraan nga jël laptop bu bees ok laptop la am na software bi gis nga hardware bi lépp gi ci biir mais da nga ni laptop bi alxuraan laa si bëgg a def dama bëgg a def alxuraan ci biir ok léegi laptop bi boo ko jëlee mais nga ñëw rek jënd ko rek bés pour alxuraan daw mais est-ce que di nga dégg alxuraan mais doo dégg alxuraan pourquoi mais parce que programmé woo ko yow yaay jël ne gars yi fan laa mën a amee programme alxuraan Justin Malick Mbengue nuyu naa la foo mën a amee programme alxuraan gars yi doole ma kii booy ba yoroo saari fan laa ko mën a downloader li ñu naan download nga download programme yi dugal ko ci biir mémoire bi
xale bi noonu la mel de 0 à 7 ans environnement bi waxoon naa leen même xadis bu am solo bi kullu mawludin yuladu alal fitra fa abawaahu yu hawidaanihi aw yu nasraanihi aw yu majjisaanihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne Pape Malick Youm xale bu nekk dafa juddu ci ngëm yàlla bu mat sëkk mais mu ne parents wam yi moo di faal ñoom ñoo koy def juif chrétien wala majus mu ne bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam foofu li mu bëgg a wax mooy parents yi mooy environnement bi ñu ne en Amérique en anglais dañ naan jésuites yi les jésuites dañ doon wax mooy ñi daan jël di yar xale yi ci église yi dañ naan give me your child between 0 and 7 and I give you the man parce que ils avaient compris que xale bi de 0 à 7 ans nga koy programmer xale bi boo ko yóbboo tey nga yóbbu ko foo xam ni dañu làkk chinois wala séeréer fekk yow nga nekk tukulóor nga yóbbu ci suñu jaam yi ñooñu noonu sant ay Fay ay Juuf suñu jaam yooyu noonu nga yóbbu leen foofu xale bi bu ñëwee mais day làkk séeréer couramment parce que programme séeréer mooy dugg te pourtant moom Haalpulaar la donc foofu la problème bi nekk léegi nag environnement bi xale bi lan la mais lan lay dégg autour de son environnement mais paa bi ak mère bi mais dugaluñu ci bopp xale programme boo xam ni moom bu gisee beneen programme boo xam ni dafay contredire dafay am contraste almaxtaar daaxa dafay am contraste ak programme bi nga xam ni maanaam programme sëñ Modou Kara bu naree dugg contrasté programme bi ko parent mi dugalal mun na automatiquement day am clash daan waaye mais kii lu muy wax ni naturellement du soluble ci biir programme yi nga xam ne parents yu baax yi nga ko dugalal mais bu fa beneen programme amee yoon ci biir subconscient bi rek mais c'est parce que programme yi fa nekk dafa dëgërul amul woon dara parce que yan programme nañ ko dugalal mooy waaye xale yi kaa leen kan moo dàq fecc xale bi ñëw di seetaan nekk ci wetu parent mi di gis télé bi ñu wane ay Pawlish ñu nekk star peut-être qu'il n'a pas il a 6 ans affaire yooyu ñu gis kooku nekk star ci télé ñëpp di ko seetaan kër gi ñëpp kii Pawlish ñëw na Pawlish moom daa rek am bay rek moom fépp la ñuy wax turam ko booy boobu xam nga léegi xale bi automatiquement mais day xool bu nekkee sax mënul xam conséquence mais dans le programme Pawlish damay jox exemple rek parce que day daw en boucle chaque jour nga ne Pawlish ñëw na mais environnement am mag ñu njëkk ña dañ daan ñoom def attention ci yooyu yeneen fàttaliku dañ naan comme ñun Haalpulaar yi Habib Fadel xam nga lu may wax affaire de fedde dañ naan fedde yi ñii oo ko fedde kii parce que xale yu tolloo kii ñooy ànd pour ñu bañ a jël ay programme yu bon par exemple di dégg mag ñi ñoom seen i convaincre ñu bañ fa recopier ay programme yu bon seen subconscient peut-être mag ñooñu daaw ñu ko mën a nettali daaw ñu ko mën a expliquer duñ ko mën a expliquer quoi mais xam nañ ni lii baaxul dañ naan xale bi lii baaxul wala ngay lekk ñu la tel sa loxo bool bi xam nga ñoo ngi installé ci sa bopp parce que chaque jour da ngay lekk donc chaque jour da ngay téye bool bi mais ñoo ngi dugal ci sa mind ay programme yoo xam ni c'est pour éducation bi jaar yoon et tout mais bi ñu commencé bàyyi yooyu bon peut-être le problème bi am donc quelque part parents yi ci biir kër gi la problème bi commencé xale bi mais fexeel comme que kële affaire diine la koy woo mais booba kii sa xale mais teel introduire ci bopp bi affaire diine mais del waxtaan ak xale bi en boucle dee ko tegal ay bande dessinée loolu tamit suñu problème beneen la mooy suñu Sénégal bi malheureusement xale yi mais dañ naan seetaan affaire de violence quoi da ngay seetaan D'Artagnan commencé na épée booy koñ bi ñëpp dem uti ay yat épée violence après benn grangal day romb nga jàpp grangal bi takk ko benn buum torturé ko toute la journée benn sindax romb mais gooy sindax bi dañ ko war a rey quoi direct comprendre nga mais nga jëw après benn muus romb non muus booy kaba yi dóor muus bu mu am problème mais tey ji doomu tubaab yi xool ñoom seen bande dessinée yi ni ñuy yërëmee xale yi déjà ñun 313 ñoo ngi ci programme boobu pour indi ay programme di defal xale yi ay bande dessinée yoo xam ne dina éducatif nañ installé booy di am yërmande ci animaux yi booy ñu teel a kii yooyu bon am na ñu si war a liggéeyal ñoo ngi liggéey ci loolu waa 313 right parce que c'est important ça c'est mais bu fekkee ni à bas âge mais ay programme yu violent la ay programme yu doy waar la mais xale bi dafay màgg ak affaire yu doy waar surtout programme concours bi chaque fois dañ naan sa nawle yi xanaa gisoo sa nawle yi ni ñu def doomu kii bi mooy société bi comme ku nekk day xool keneen chaque fois da ngay naan waa mais ñun ne njëkkee wuñ ko fi mujjee wuñ ko fi programme njëkkee wuñ ko fi mujjee wuñ ko fi
xam nga tous ces petits programmes là ñuy installe subconscient en boucle ñu koy gis ba mu indi ñàkk jom allah du man maa njëkk a nekk taalibe kala ñun groupe lañu donc c'est normal ñun groupe lañu dañu toxandoo bon c'est normal ñun groupe lañu dañu defandoo lu bon donc c'est pas grave donc loolu mooy premier problème am na yu bëri dama téye quelque rek mais yi problème xam naa yéen seen bopp xam ngeen ni am na yoo leen xam yoo xam peut-être cité wu ma ñun xamuñu ko bon mais booy réfléchir di ngeen ko gis deuxième programme bi mooy lan mooy le gouvernement nan la ñuy amee xale benn xale mu judd si benn koñ mais xale bi amul sax aire de jeu quoi fu mu war a football fu mu war a foowee amul ci koñ bi quoi gars yi jël dëkk bi yëpp jaay ko ay littoral amin ay kii nu mu sa encore kii nu ma seen problème foncier yi de am ni dëkk bi yëpp ñëpp mag ñi xaalis rek la ñuy gis waa mbedd bi ak waa gouvernement bi kenn xale bi amul fu mu épanouir amul dara ok xale bi mais benn instant sax benn vélo teggi lay mujjee même bu amee benn vélo teggi ñoom kol bi ko daw cinéma luwekaay fële wetu Alak Bar la wetu cinéma Liberté wala ñu dem stade Amadou Barry mais dañu topp ci benn vélo teggi comprendre parce que amuñu moyens yi mais vélo boobu par exemple mais boy bi il faut mu dem ba stade quoi il faut mu daw ay kilomètres tànku neen wala da pour mën a dawal vélo ok nga ñëw yow jullit nga right je n'ai rien contre chrétien ya loolu nag la leer mais damay wax rek un exemple yow nga nekk jullit right mais léegi chrétiens yi am seen fête damay jox exemple chrétien ya c'est je n'ai rien contre ku nekk lakum diinukum waliya diin mais exemple laay joxe ku nekk tamit nga gérer sa bopp ok xam nañu Noël du suñu fête ñun Noël du suñu fête right maa ngi revenir ci gouvernement bi bii c'est juste une parenthèse Noël du suñu fête ñu ñëw jour Noël xale bi nga xam ne dafa daan daw ba stade pour mën a dawal vélo mais moom Noël moom lay gis benn cadeau quoi benn cadeau mu am chance am benn vélo mais après moom yow musulman bi mais après moom Noël moo koy parce que xale la Noël bi parce que fête boobu mooy intérêt quoi Noël bi boo ko gënal c'est juste un exemple là ok waxuma nag dama am problème ak ay Noël ku nekk ak li nga gëm waxuma la pour muy leer aussi parce que yenn saa il faut ñuy leeral balaa gars yi di indiwaat yeneen affaire ok donc da ngay ñëw dugal ci bopp xale bi ne way moom léegi il va avoir du plaisir parce que Noël lay amee benn affaire bu ko neex mais ñun tabaski bu jotee tabaski mais booy ndeweneel booy juróomi dërëm yaa ngi dugal benn programme boo xam ni mais nga jël ko benn genre yëre Lagos après nga bàyyi booy muy plané quoi ci town bi ok yow parent bi ok ba dellu sa parents yi lire bit quoi parce que point boobu dafa important ok léegi moom léegi ci ñeneen ñi lay gisee moom lii tax moom mu am plaisir donc installer programme bu bon ci subconscient ñu dem nag ba mujjee normal mu mujjee gars yi dem ba li wax li ñuy wax xam nga bëgguma dugg si yeneen détail ok lakum diinukum waliya diin c'était juste li si des yéen a koy eggale seen maay mais gouvernement bi mais ñu ñëw par exemple programme scolaire bi gouvernement bi xam ni mais xale bii liñ koy jàngal ci école bi mais moom ban connexion moo war a am entre xale bi liñ koy jàngal ci école bi wala programme boo xam ni dina mën a ko connecté ak li am kër ga ak li xam ci mbedd bi nga xam moom dafay retrouver wu ci programme bi pour mën na am sax li mu jàng ci école mu mën ko appliquer ci mbedd bi ba pare mu amal ko njëriñ ok six dinaa la ok gouvernement bi di seetaan benn programme boo xam ne dañ ko tegoon colonisation moo ñu ko indil benn programme boo xam ni ñun nu ñu gën a mënee nekk ay aliénés nu ñu gënee mën a complexé devant le blanc par exemple dama leen jox benn exemple sama génération xam ngeen dañ daan toog ñu ne ñun ñëpp daan lire Zambala Hakim yéen a ngi fàttaliku ñoom Zambala ñoom Hakim mais dañ doon bàyyi jamono ñoom Senghor ñëwaat dañ doon bàyyi yooyu di dugg ci biir Sénégal mais amul benn mag buy taxaw benn gouvernement ministère de l'éducation nationale buy taxaw tere affaire boobu mais xam nga la mooy problème bi Zambala mooy le seigneur de la jungle mais ban jungle la ñuy wax mais la jungle africaine seigneur de la jungle et de la savane Zambala benn tubaab quoi mu am ñoom yéyee nekk benn kii ñu xaw ko dessiné dessin bu nekk genre kaañ tu vois ñu xaw a saale tudd indi benn Rasmus whatever xam nga yooyu nekk ay programme yoo xam ne dañ ko teg pour aliéner ñu pour aliéner xale bi pour xale bi complexé parce que day bëgg mel ni Zambala parce que Zambala héros la léegi nag xale bi programme boobu tamit nekk programme boo xam da koy affecté bu ñëwee gis tubaab ñu dëkk ay caaro yooyu gis ngeen bu tubaab fële
ah bu benn tubaab la leen doon you know say donc loolu mais gouvernement bi moo ko waroon gérer moo war a contrôler lan mooy dugg ci biir Sénégal la xale yi di lire ban télé la xale yi di seetaan comme tey WhatsApp beeg yooyu parce que benn instant bu ñuy ànd yow mën nañ dem nekk taalibe ay nit ok parce que s'ennuie all right léegi beneen point bi important par rapport ak gouvernement bi mooy ñoom comment se fait-il que ñemewuñu laal le programme scolaire quoi xam nañ ni programme bii baaxul mais pourquoi ñemewuñ ko laal pourquoi seen yoon nekku ci quoi seen yoon nekku ci programme bi boobu ba léegi ay Molière le misanthrope ban njëriñ la ñu amal noonu nañu wax dëgg te temps yi ñun dañu daan concours ci xam nga ñu màgg ci système boo xam ni mais boo làqee olof nga damm yax garaawul mais boo làqee français nga damm yax booy ñëpp di la ree mais est-ce qu'ils ont réfléchi xam ne lii c'est un mal ñoom ñu réfléchir ci ñuy changer loolu pour indi lu baax pour xale bi mën a xam nga en tant que jeune mën a xalaatee neneen mën a fier ci boppam moom en tant que noir non jamais ils vont pas travailler sur ces programmes là beneen bi encore mooy bi gën a am solo surtout mooy programme mbedd bi comme ni ma ko waxee sànq mooy influence comme ni ma ko waxee sànq booy yu bëri yu nekk topp ay sëñ Modou Kara ci milieu défavorisé yi lañ jógee ci milieu défavorisé donc c'est la faute aux parents d'abord l'école le gouvernement ensuite la rue ñan la booy bi di fréquenter souvent ñun xam nañ jaar nañ ci mbedd bi du ñu am benn mag bu ñu guider quoi à un moment mais ñaata grand ñooy toog ci koñ bi ne boy kaay leen nga ñëw booy li ngeen def baaxul ok léegi ñëw leen booy may naa leen 1000 francs yi booy dem leen waaye kaay ñu ni blanche booy kaay ñu teg ataaya bu ñu tegee ataaya ngay dugal si ñoom si seen bopp yi ay programme yu baax ñun Rapadio par exemple ay BMG Rapadio loolu la ñu réussiroon ci rab bi mooy bi ñuy rab au moins nous avions réussi indi parce que gars yi dañu déglu son yi en boucle mais ndekete ñun ñoo ngi doon installé ay programme ci subconscient gars yi fi ñu koy yaakaaroon sa affaire bi dafa dépassé foofu pourquoi parce que y a des professeurs ay professeurs université wallahi ay professeurs université xam nga li ma wax yuy ñëw nañu mais am nga loo leen def ci ñun ay juge ne am na loo leen def ci ñun ay ñu bëri baawali ne am na loo leen def ci ñun pourquoi mu demee noonu parce que dañ doon arrivé à jël benn programme xam nga mu koy daw yee daanuwaat ci dund gu déggan dund gi may dund nii xam nga ni booy du ñëpp ko mën mooy gis ngeen li am affaire gaal yi mais au moins waxuñu booy yi dem leen jëli ngeen di gaal ngeen xaru à la fin mooy dañ leen ko wax ñi koy dund mais malheureusement ñii léegi dañu dund bu déggan mais jël def lu yomb mais ñun nous arrivions au moins à le dire booy am na yow d'autres options mooy gëmal sa bopp mais gars nañu xeex gouvernement bi parce que moomu ñu you know ay bul wax ci daf ci baax fokk am ku wax xëpp ci kaani ay Abdou Diouf ñëw taxaw gars yi dañu dóor non son ba li ngeen dóor ñun bi temps biem ji ñu ne dóoruñu son boobu Abdou Diouf moo ngi fii moom la ñuy waxal parce que dafa nekk di jaar suñu kaw si kaw peuple bi boo leen bëggul ñu bàyyi grand yi naan ñu way boy opportunité bii moom boo leen ko raté di ngeen am problème opportunité bu am nga Abdou Diouf taxaw président ngeen am opportunité dóor ci kanamam ñu ne ba léegi laaluñu son bi ñu ne boo leen bëggee bul wax la ñuy dóor créel Abdou Diouf wala ñu bàyyi après ñu ne kon ñu bàyyi you know what peut-être nag bon bu ñu xoolee côté business ça pouvait être un bon business mais beneen côté par rapport li ñuy wax bon on a nous en sommes fiers aussi quelque part xam nga mais moom biñ suñu booy yi ñu doon nekkal raq yi au moins ils avaient copté sa booy yëpp ay guerrier lañu ay booy yu dëkk caaro yi après dañu dem ay métro bañ a complexé ci li ñu dëkk caaro yi ñëw gën fa nice la leer yow teewal Timberland yi teewal affaire yi ils sont plus complexés c'est loolu la ñu réussiroon pourquoi parce que dañu daan nekk ak xale yi ñi daan nekkal ñëpp ñun ñoo leen mag parce que suñu morom yi commencé nañu rap suñu morom yi rejeté ñu quelque part bi ñu demee ba siiw peut-être lañu ñëwaat mais ñoom ñu si bëri ñi ñu xam ñoo tolloon dañu wax booy gars yi ba dañu plané ambitieux wuñu bon à part suñu morom yenn morom yi bien sûr am na ay exception ñoom lap njool you know what I'm saying mais ñu bëri surtout côté town dañ lay rejeté par Dave nuyu naa la n'est-ce pas mais bu demee ba siiw la gars yi soog a ñëwaat mais moo taxoon suñuy raq ñoo ñu daan fréquenté bu ñu daan fréquenté man par exemple particulièrement j'avais eu la chance am benn papa boo xam ni bon alxuraan lañ ko xamee
dañoo judd gis ko muy jàng alxuraan gis ko muy kii bon son pèlerinage à la Mecque il l'a fait à pied dox Fuuta ba Makka pour aji Makka bon loolu nekk benn succès ci ñun quelque part ñun ñu nekk ay doomam parce que dañuy ñëw yenn saay damay romb man ak sama gars yi ñu romb ay pas bi leen rombee mais duñu nuyu sama mais man dañ may nuyu mais mënu ma woon comprendre ba màggee laa gi ndekete sam papa moo ko liggéey donc sam papa teg na fa benn programme boo xam ne man amal na tax parce que tax nañu respecté ma ok donc pour revenir ci point bi ma njëkk kii paa bi lu mu mën a liggéeyal ay doomam comme héritage lu mu tegal donc j'ai eu la chance nekk famille boo xam ni bon samay maam sama rakk papa yi ñoom ba Fadel ñoom ñëpp alxuraan kese quoi ok donc loolu waaw baaba li il en était témoin ok nuyu naal baaba ok donc loolu ñun daf ñu dimbali man léegi bu ma toogee ak boy yi mais lu ñu waxtaan parce que dañu am ay gal fii xam nga rek affaire jeune da ngay football am ay gal fii temps club et tout mais lu ñu waxtaan ak boy yi mais quand même chaque fois dinañu indiwaat affaire bi ci diine xam nga am na benn waaye Mohamed Soumaré bu nekk Maroc Mohamed Soumaré war ngeen ko xamaa day dimbali kii ok mu ngi Maroc mais Mohamed dafa ñëw ne ma mais benn jour dama ñëw man ak sama jabar guddi ñu ànd boo xaale ma xool chargeur xam nga mu ne ñu ñëw maa ngi jégalu il faut ma teg chargeur bi xam nga mu ne ñu ñëw mu ne dafa ñëw guddi gi xaw ma je sais plus donc mu fekk ñuy jàng alxuraan xam nga donc ñoom Omar Ben Khattab bu BMG Omar Ben Khattab moom tamit ci système boobu la nekkoon mooy dañ daan jéem a wàcce alxuraan ñoom secteur benn pour ñu xam secteur daan di wàcce alxuraan loolu la daan kii da nga ñëw fekk boy di jàng xam nga paa bi moom moo koy dugal mais après ñun ñu dugal ko boy yi mais boy yooyu noonu mais bu leen benn sëñ Modou Kara woowee mais duñ ko wuyu xam nga yéen say duñ ko wuyu léegi li may wax ni yëpp c'est juste pour que ñun ñu xam ne ñun ñoo war a kii xale yi quoi ñoo war a gérer xale yi ba kenn du leen këf parce que boo dugalal seen subconscient programme yu baax mbedd bi dugal ci ñoom parce que waxoon naa sànq cerveau bi ay cases yu vide la yoo xam ne dañ leen defar pour mu stocker information maintenant boo fa deful information bi nga xam moo fa war a nekk information bu tudd ABC nga xam moom la yàlla ne moo fa war a nekk boo ko fa dugalul mais mbedd bi daf fay dugal X Y Z parce que anyway cases yooyu mais c'est fait pour stocker information boo ko deful rek keneen dugal information bi ok donc loolu moo tax mu am solo pour bu ñu bëggee xeex affaire yi ñoom sëñ Modou Kara di def ak ñeneen ñi li ñuy def mais ñu fexe ci kër yi mais ñu wax kan mooy yàlla ak yonent bi mais wax leen gars yi kan mooy yàlla ça commence par kan mooy rasulillah sallallahu alayhi wasallam damay gis nit ñi bëgg Serigne Touba bëgg El Hadj Malick mu jaral leen dee bu ñu kii yonent bi gars yi seen yoon nekk ci parce que xamuñu yonent bi mais bu nekkee da nga bëgg Serigne Touba wala nga bëgg Maam Maodo wala nga bëgg Baye Niass ñu nekk ay héros ci yow bés bu ñu la jàngalee rasulillah non di nga bëgg ñoom Baye Niass de ndax li ñu liggéey biir Sénégal mais boo leen tuddee benn yoon rasulillah téeméer yoon nga koy tudd rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa nekk koo xam ni dafa wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin li ñu mën a jàng ci ñoom mais bu nekkee sax chrétien bi bëgg nga sa mbokk parce que Sénégal am nañu ay xarit chrétien yu baax quoi xam nga pour la plupart ñu suñu gars yi chrétiens yi ay nit yu baax lañu xam nga bon peut-être dañu am ay différence loolu ku nekk ak sa yàlla ku nekk ak sa ngëm-ngëm la mais nit la yoo xam ni ils sont respectueux et tout mais sa xarit boobu da nga koy yéene lu baax mais boo ko yéenee lu baax mais da nga ko daan mais gars yi kaay ma woon la affaire benn plan bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom tey mu ne la booy kaay ma woon la Jésus après peut-être ngeen discuter ji wala ngeen débattre whatever maanaam loolu mooy yéenante lu baax li mais avant ngay dem foofu pour dire que rek waxuma la nag say doom il faut sénégalais yi système éducatif bi ñu jàngal nit ñi kan mooy rasulillah sallallahu alayhi wasallam loolu mënuñu nekk 90% de jullit te duñ ko jàngale chrétiens yi mënuñu nekk Sénégal ne ay chrétiens lañu te duñ leen wax kan mooy Jésus ok duñu parce que bu ñu deful loolu mais après dañ leen di jàngal kan mooy Iblis mooy affaire athée yi di daw tey affaire kii bi di daw tey nu mu doon sax encore kii bi nu mu doon sax waaye bàyyi fàtte terme bi dimbali leen ma ci waay kii bi système bi daw léegi rek xam nga dañu commencé màgget mais
bu ñu jàngul Jésus jànguñu rasulillah sallallahu chrétiens yi mën nañu arrangé wu heure yooyu cours boobu bi ñuy jàng ay cours allemand mais pourquoi cours boobu mënuñu ko def cours ci diine par exemple musulman bi jàng religion lan la ñu cours allemand boobu amal ban njëriñ la ñu amal pour di gën a reléguer suñu dialecte suñu langue yi au rang de dialecte ñu gën a xeeb suñu langue yi ah mais nit ñi bu ñu xamul rasulullah sallallahu alayhi wasallam mais dañu jël keneen teg ko place am bu ñu xamee rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy laïcité laa fàtte le mot laïcité laa bëggoon wax ok bu ñu faalewul christianisme faalewuñu islam mais après xam la ñuy topp franc-maçonnerie nouvel ordre mondial boobu li muy indi mooy ay laïcité benn système boo xam ne dañuy wax ay démocratie loo xam ne utopie la amul ay naxey mbaay la démocratie ça n'existe pas ay déjà ñoom seen biir amul benn système bu universel ku nekk démocratie grecque fii démocratie kii démocratie amul bu universel mais gain bi murit la mais boo ko jàngalul de manière académique kan mooy Serigne Touba de manière académique nga ubbi livre Serigne Touba mooy ay bindam nga ubbi ko nga ne ok you know what mais attends Serigne Touba lii la bind nañ ko analyse de manière académique mais loolu nañ ko mën a appliquer ci suñu jamono jàngaloo ko xale bi mais sëñ Modou Kara day récupérer xale bi naan Bamba fépp déjà yàlla rek moo nekk fépp wax jooju dafa rëy yàlla rek moo nekk fépp mais Sénégal dañ koy accepter ok keneen yeneen guru ñu ñëw wax lu leen neex alright parce que tout simplement mais ñi jàngalu leen sëñ Touba même la résistance pacifique de Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu koy jàngale école ah dañ naan grand 1 petit a la résistance pacifique de Cheikh Ahmadou Bamba ça se limite à cela ok bu ñu paree ñu ne ok la résistance pacifique après le déclin de l'empire gars yi ñu yàqamte woon xool dañ naan way héros bi résistant bi mais ñafe boobu yàgg rek nga ne bom grand 3 conclusion whatever le déclin de l'empire loolu c'est des programmes de l'Occident xam nga il faut ñu jàngal nit ñi kan mooy képp ku mu gëm de manière académique ñu commencer par Rasulullah ñu wax leen ñu jàngal les 4 écoles fiqh school yi ñoom imam Ahmed imam Malik Abu Hanifa Shafi ñu jàngal leen ay ñetti école jurisprudence yi ñu jàngal ko nit yi ah ñu jàngal nit ñi kan mooy imam Bukhari imam Muslim lan mooy adunaam fan ak fan la jaar nga jàngale histoire seen histoire lan la ah nga jàngal leen loolu yëpp mais bu après nag nga jàngal leen nag parce que ñooñu ñoom sëñ Touba loolu lañ jàng loolu la ñu master ba pare ñu soog a ñooñu loolu lañ jàng daw loolu moo tax yàlla may leen li mu leen may ok mais kan moo ban garantie ñun kan moo mën a waat ni fii tey ah yàlla mënul créer beneen whatever ak wàll yu bu mënta nekk mais mën na am sax yàlla lu ko neex lay def mais nañ jéem a nekk wàllu yooyu ñun nañ ko jéem a nekk mais lu ñuy bruit vidéo yi ñuy bàyyi moo tax mais sëñ Modou Kara récupéré booy léegi nag the point is bu récupéré booy maintenant boobu ba léegi xam nga ñun la mooy suñu problème dañoo ñeme yàlla ragal sëñ Modou Kara ni ñu doon waxee ni ñeme yàlla ragal alkaati ñun depuis le début dañoo dénoncé ne lii du yoon ba gars yi bi ñu may agressé fii door ma fi ay goon ñu bëri dañ ñëwoon sëñ Modou Kara taalibe Kara yi la xam nga yenn gars yi di ma kaañoo et tout tu vois ah daal jàpp taalibe Kara yi whatever mais regretté wuñ ko parce que dañoo continuer ci affaire boobu mooy parce que mooy dëgg bu nekkee nit ki da ngay xeex te yàlla tax mais amoo looy ragal quoi du ñii ngay ragal yàlla am na lu mu wax ci alxuraan bi te ñun loolu lañ gëm par rapport ak protection ok ku ëpp doole yàlla nag nga won ñu ko ñu gis léegi ñoom moom instant boobu moom sëñ Modou Kara ak ñeneen du moom kese ah ok ñaata année lañ fi nekk def lu leen neex élection day ñëw ñu dugg ci élection yi joxe seen parole am seen discours andi seen discours mais kenn du wax léegi sax tane na ñi ñaa ngi soo commencé mais gis nga dans les années 2000 ah mais kenn ñemewul wax xam nga lan moo am benn jour ah dafa am ay taalibe yu ñëw am benn sëriñ benn imam bu taxawoon ñaari tali mu ne sëriñ mënul dugal kiyam àjjana taalibe àjjana ok moom point de vue am la bu nekkee da nga koy weddi da ngay topp nga ni ko non mën na dugal àjjana parce que aaya bi nee na lii ak lii wala kii be mais xam la gars yi def gars yi dem taal jumaa bi ñaari tali mu taaru ma naa la woo léegi ñaari tali ñu taal jumaa ñaari tali bi loolu moo amoon Sénégal jamono yooyu mais kan moo wax mujjul fenn bu nekkee nag dañoo am gouvernement te ñu lu neex waay def
mais nañu xoolaat suñu bopp non bu ñu xoolaat gouvernement bi nañu xool suñu bopp gars yi gënuñu ñu bëri gars yi gënuñu ñu bëri ku fi am taalibe tamit gënoo ñoo bëri gënu leen ñu bëri ëpp leen armée sénégalaise gënu leen bëri armée sénégalaise ok gënu leen bëri bu ñu boolee militaire gënu loo leen bëri mais c'est parce que caay saa yaagal dafa am ci gouvernement bi mooy premier problème ñoom ñooy ñëw di corrompre pour s'éterniser wu ci pouvoir bi ñoom ñoo ko tey bàyyi leen foofu doo leen mani ak RG Sénégal yi ah du da ngeen dem loqati ji imam Ndaw ngeen ni way ay téléphone satellitaire comment ça fait que ngeen mën a jëli imam Ndaw ngeen ni yéen a ngeen accusé wu leen neex right te mën leen sëñ Modou Kara am ñaara centre ça fait combien d'années mu am ko te yëgu leen ko mais yëg ngeen ko nañu waxante dëgg yëg nañ ko bu yàgg mais dañu jouer le jeu parce que daf leen di arranger moom mën nañ ko def comme benn outil boo xam dañ koy use yenn saay pour détournement de conscience par exemple ñu nekkoon ñu ne tey dañu attaqué ji Macky Sall tey ñu toog ba mu yàgg sëñ Modou Kara génne affaire bu demee nii automatiquement ñun tam attaque bi sax ñu toogaat ñu détourné ñu ci ñu commencé topp lale parce que dafa am ñoo xam noonu la leen di utiliser ci temps quoi pour que ay pour kii nu mu tudd diversion quoi pour teg ay diversion mais lépp li fa am ñoom xam nañ ko état dafa am doole. maintenant ñun li ñuy xaar mooy sëñ Modou Kara murit la ñun ñoo ngi xaar kilifa murit yi mooy sëñ Mountakha bi fi yàlla teg mu wax ci situation wu sëñ Modou Kara il faut mu wax ci parce que dafa jàpp ay nit séquestré leen. dafa def benn crime bu garaaw ku nekk taalibeem nag affaire bi du garaaw ci yow c'est normal comme booy maa ngi gis vidéo booy naan ñun ca mbedd bi la ñuy jëlee waaw defaat ñu ay nit yu baax mais booy come on booy ñi ñaa ngi ci ay bureau yi ñi ñaa ngi liggéey di am kii yow ba tey yaa ngi topp ci benn nit nit ñi dañoo libre yow libre go donc ñoo ngi sàkk ay booy léegi il faut ñu wax xalif général des mourides mu wax ak sëñ Modou Kara gouvernement bi moom par la force lañ ko war a def parce que tey booy bi fi sàcc ginaar dañ lay jàpp tëj la ku fi sàcc nen xooleen ñi nekk 100 mètres ah n'est-ce pas ku fi booy nekk 100 mètres li ñu def ba ñu yóbbu leen 100 mètres tëj leen fa toutes ces années là ak sëñ Modou Kara li mu def ban moo gën a garaaw nañ ko teg ci balance ñaari ban moo gën a garaaw d'un point de vue de la justice ban moo gën a garaaw mais comme li kii wax rek Macky ci 3e mandat am la nekk bon Amine instant bi peut-être entre ñoom y a des jeux yu am parce que moom défier woon na ñoom Macky Sall nga ne way dañ ko war a jox 7 milliards xaw ma bu ñu ko joxul xaw ma lan nangam te Idrissa Seck moom bandi la xam nga day affaire kaboy indo la gëm day jéem a venger wu day jéem a wan oh gars bi dañ koy créer xam nga li wala ñëw mais yëgoon nañu affaire bi yëgoon nañ ko ñoom ñoo xaar ba moment bi pour dem mais dénicher gars ñi fa nekk génne leen mais yàgg nañ ko xam renseignement RG sénégalais yi dañoo xarañ loolu moom ñëpp a ko xam donc ils vont pas me dire que xamuñu ne depuis xaw ma combien d'années sëñ Modou Kara li muy def mais xam la mooy problème faale wuñu seen peuple parce que tey jii li gën a garaaw biir 100 mètres am na si bon y a des boys yoo xam ni il mérite d'être puni parce que c'est des lâches quoi mooy boy di agresser pauvres yi di agresser ay jigéen boy il mérite de moisir 100 mètres il le mérite parce que boy ay bandi ngeen ay lâche ngeen boy di agresser ngeen dem agresser ñoom Amadou Sall doomu Macky Sall parce que papa moo sàcc suñu xaalis wala boo leen ko jotul ngeen agressé ñii di maire yooyu di sàcc seen xaalis ngeen def ngeen sàcc ñooñu whatever ngeen jouer Romain des Bois wala whatever right mais yéen pauvres yi rek ngeen di agressé ñu mel ni yéen rek ngeen di agressé donc vous méritez de moisir en prison benn instant mais ci biir loolu aussi dafa am ñoo xam ni wax dëgg yàlla ay innocent lañu mooy pourquoi ñu nekk innocent mooy seen peine dafay war a nekk 2 mois ñu yóbbu leen correctionnel whatever xam nga 2 mois gars yi fàtte leen si jeel bi quoi parce que amuñu bras long parce que duñu doomu kenn parce que duñu you know what I'm saying donc li sëñ Modou Kara def mais ñee ñoo ngi koy def ci 100 mètres ci prison sénégalaise yi donc le problème reste entier li sëñ Modou Kara def pire que ça moo ngi daw 100 mètres donc kan mooy premier responsable c'est le gouvernement moo waroon yemale sëñ Modou Kara yemalewu ko ok moo waroon def joobam deful joobam donc moom bu kee li yëpp li am yëpp conséquence la
waxoon naa leen ko fi ba may ñëw affaire dama leen koy rappeler keroog maa leen koy wax Cheikh Béthio yàlla na ko yàlla yërëm bi mu ñëwee fii di wax lu ko neex ci yàlla ak yonentam bi ñëw jël li sëñ Touba wax moom mu indi contraire moom moo def lu ko neex bon yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla baal dañ koy ñaanal ok mais gis nga bi mu génnee àdduna moment boobu bu nit ñi waxee même suñu yenn mbokk murid yi da ngay wax sëñ Modou Kara ñu ne non sëñ Saliou moo ko seexal ñoom tamit ñuy utiliser sëñ Saliou koo xam moom dafa effacé woon mën na am sax xamul sax li gars yi seen activités yi lan la mais dañ koy utiliser right nit ñi di bàyyi Cheikh Béthio à cause de sëñ Saliou moom tamit muy wéeru ci sëñ Saliou def ko arme bouclier wam right mais bi mu génnee àdduna mais mu indi leen problème bu rëy bu tudd Aïda Diallo kan moo mujjee am problème mais communauté mouride bi moo mujjee am problème dañoo obligé di perdre du temps à parler d'Aïda Diallo benn jigéen ne dama parfois damay nekk xalif bi joxe mais benn instant dafay ñàkkal fayda dafa ndaw soosu dafay sax jéem a ñàkkal fayda nit yi quoi day mel ni sax kàddu nit yi parce que nit ñi dañuy wax mu def le contraire day yablu nit yi quoi laa bëgg daf leen di yablu ok mais kan moo créé loolu mooy depuis démb la ñu waroon arrêté Béthio depuis commencement lañ ko waroon arrêté kan moo ko war a njëkk a arrêté le khalife général des mourides ok te loolu du ci murid yi kese tijaan yi seen keroog Moustapha Sy même chose dafa am yoo xam dañuy wax ba ñëw mu attaqué mais ñaata yoon la nit ñi di attaqué yonent bi ba kenn du wax mais jour bu mu ñëwee mu wax ci xalif bi dara ñun ñëpp ñu jóg défendre xalif bi mais avant loolu wax la ñu gën a garaaw mais comme que engagé wu nit ñi directement rek garaawul ndekete ay bombe à retardement la ñu nekk di préparer mais bombe yi nag yàlla dafa ne yàlla di ko waxee ci Alxuraan li ngeen préparer ak seeni loxo mooy li dal nii ñun ñoo ko préparé ak suñuy loxo mu dal suñu kaw yàlla mu ne wa maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wa maa asaabaka min sayyiatin fa min nafsika tout bien qui t'atteint vient d'Allah mais tout mal qui t'atteint vient de toi-même si Aïda Diallo est un mal mais gars yi y a eu des négligences quelque part si Modou Kara est devenu un mal aujourd'hui c'est parce que ça vient de nous naqarlu boobu ñuy wax kenn du naqarlu dara kenn du wax les gens Sénégal réewu jàmm la nañu moytu fitna xam nga la mooy fitna mooy nga jur sa doom mooy li ñu dal léegi muy jàngi école xamoo ka lay fréquenter parce que il faut nga uti dépense mën na am sa doom sax pire encore ñu def ko góor jigéen ci mbedd bi parce que loolu moo am léegi boy yu bëri ay góor jigéen lañu léegi boy yu bees yi ñu bëri ay góor jigéen lañu ak lesbienne loolu mooy fitna Sénégal réewu jàmm la xam nga la mooy jàmm yow booy lekk ba suur yow yaa ngi si jàmm yow yëgoo fitna mais ñi nga xam ne lekkuñu amuñu lu ñu lekk amuñu naan mais ñooñu ci fitna lañ dëkk quotidiennement donc dafa yomb yenn saa yi tamit kilifa yi toog nañu waay saa yu Macky Sall kii ñi ñu nar a xëpp kaani ñu ne non bàyyi leen fitna Sénégal réewu jàmm la ci yéen a ngi lekk yàpp di naan meew am ngeen oto yu rafet yéen am ngeen li ngeen bëgg yëpp xam nga mais ñi pauvre yi xale yooyu ñu yóbbu séquestré leen ñoom ak seeni papa ak seeni kii ñoom ñëpp mais ay kii lañu ay victime lañu ñooñu ba pare ba bu leen ñu wax yéen a ngi àjjana yéen tant que nag génnu leen ci situation boobu ñu ubbi kaamilu yàlla bi ñu ne lan la yàlla wax premièrement yàlla nee na surtout Nisa wax leen dëgg même si ça doit être contre vos propres pères et mères ordre la yàlla moo commandé mu ne wax leen dëgg même si ça doit être contre seen papa ak seen yaay parce que ku la gën a jege sa papa ak sa yaay amul gannaaw yàlla ak yonentam bi n'est-ce pas mu ne même ça doit être contre eux da nga wax dëgg mais Sénégal est-ce que nañ wax dëgg kan moo ñeme wax sëñ Modou Kara dëgg kilifa yi kan moo ñeme wax sëñ Modou Kara dëgg ñun ñu ñàkk fayda ñi ñun ñooy def ay live di wax ak Moustapha Sy di wax ak sëñ Modou Kara di wax ak ñooñu ñun ana kilifa yi pourquoi yéen doon jël micro bi ngeen wax dëgg ni ngeen di waxee dëgg bu nekkee weeru yàlla bi bu ñu nee suba dañuy woor wala wooruñu wala suba weer bi feeñ ak feeñul da ngeen di jël micro bi ngeen ni bu kenn julli suba parce que ñun gisuñu weer ngeen you know what I'm saying wala suba julli leen quand il s'agit de yëfu yàlla mais pourquoi doo leen def noonu pour arrêter ñii parce que yéen a ko war a gérer dañ leen di ñaan lillahi wa rasuli ngeen gérer ko bu fekkee yërëm ngeen sénégalais yi yéen Macky Sall daf leen a ragal xam nga dañ doon wax ci xam naa tam gars yi ne xamoon naa dina tudd Ousmane Sonko ma ne waaw dama leen di jox benn exemple Ousmane Sonko man xam naa ni moo doon président AMS gëmul am na yoo xam gëmu ko
mais gars yi dañ koy imposer benn instant il est obligé d'aller ñëw bu nekkee bon day bàyyi conviction personnelle commencé kii il est obligé d'aller à Touba wala fenn def loo xam ne day raam mën na dem raam su jot te man xam naa ni président Ibadou yi la woon quand même AMS mais bu ko deful sénégalais yi kenn du ko kii parce que pourquoi kenn du ko faale parce que kilifa bi reconnaître ko moom il est obligé d'aller tout faire pour que kilifa bi reconnaître ko pour que yéen ngeen soog ko reconnaître donc vous voyez pression bi ngeen di teg ci homme politique yi da ngeen di teg pression ci ñun peuple bi ok mais bu nekkoon kilifa yi seen bopp ñooy taxaw ne ñun suñoo nekk ñun suñu job lii la képp ko te li gën a garaaw encore mooy ñii di dakkoon ne ñëpp ñoom sëñ Modou Kara ñoom ñëpp nee nañu ci diine la ñu bokk ñoom ci diine la ñuy yëngu quoi bokk ak ñeneen ñi yëngu ci diine mais lu tax ñemewu leen wax mais lu tax ñemewu leen wax dara parce que dañu indi instable xoolal sëñ Modou nee na ah bu yeboo ngeen tëj ma poroxaan de parce que boo leen mën tëjul poroxaan kër gi dina dëkk bi dina yëngu mais dafa défier sénégalais yi loolu défi la mais Macky Sall bu may tëj mais tëj sax du am parce que benn instant tamit bu dekkee dëgg rek la ñuy waxante instant bi dañoo war a sax négocier ak sëñ Modou Kara parce que le mal est trop profond gars yi ñun ñoo seetaan ba mu créé fi ay zombies mu créé fi ay ñoo xam ni nee nañu ay soldaaru jaakara lañu mais samir naa wa atax naa bu leen newoon dem leen ngeen rey seen bopp dañoo rey seen bopp mais ñoom ci ñun la ñu bokk loolu mooy problème bi suñuy raq la da ngay live yi sax doo ko bëgg def parce que man am na si ñoo xam ne samay raq lañu yoo xam man xam naa dañ ma bëgg te noonu laa leen bëggee mais je suis obligé de dire la vérité parce que d'accord ma ak ñoom ci loolu am na ñi may wax xam nañ seen bopp ok da ngay gêné wu benn instant parce que ñoom à un moment ñoom ñoo ñuy jaxase sax ak suñu raq yi ak suñu mbag yi ñoom sëñ Modou Kara ñooy jaxase réew mi parce que ñoom dañuy ñëw mais brainwash xale yi lavage de cerveau yóbbu xale yi ci yu kenn xamul léegi boo ñëwee xale yi booy yàlla nee na affaire yooyu xale yi après yow la ñuy mere mën nañ sax xeex ak yow fekk yow dañ la mës a respecté kan moo indi iblis bi ñoom ñoo indi iblis bi xool leen donc ni ñuy semer le désordre sur terre désordre bi ma leen doon wax ci seen activité yëpp ils divisent les sénégalais ci lépp parce que tey jii xale yooyu ci ñun lañ bokk suñuy raq lañu suñuy doom lañu qu'est-ce que léegi nu ñuy def programme bi est solidement installé dans leur subconscient xale yooyu comment nous allons faire pour déprogrammer ces kii là du ñaari alternative moo am éliminer le leader l'éliminer quand je parle d'éliminer il faut éliminer le leader wala négocier avec lui ne ko léegi xam nañ ni booy yi gëm nañ la et tout gain dañ lay yóbbu jeel ñu parce que ñun ñooy état ñoo la ëpp doole ah ñun am nañu ay commando suicide yoo xam ni mën nañ la yónnee ñu ray la léegi te coow du jib parce que ñun ñooy état ok parce que ñooñu loolu la leen formé ñun mën nañ la empoisonné léegi nii li ngay coob ñun am nañu moyen pour sa lekk ah ñu topp la sa lekk ñu def ci poison nga lekk ko loolu état am loolu yëpp maintenant lenn mooy mën a am changer le programme bi ngay liggéey ak sa taalibe yi léegi yow dañ la booleeg diw moom maîtriser na alxuraan beeg yooyu yow léegi jëlal booy yi nga branché leen même bu fekkee da ngay fay sëñ Modou Kara nga fay ko mais solution bi mooy nga boole ko kenn ko moom mu dugal ay programme yu baax amin ay nit yu baax mu liggéey ak ñii quoi ak ñeneen ñoo xam dañu mën a réorienter booy yi lan mooy kii bi mooy dinañ mën a répéter maintenant programme yu baax yi en boucle moom noonu la mën a sauver xale yi mais il faut ngeen menacer ko aussi mu xam ne lii mooy état ku fi jaay dëgër bopp dama leen di wax raay peut-être ignorance moo tax surtout booy taalibe yi laay wax ku si jaay dëgër bopp di boo bëggul sa bakkan sa affaire la mais état wu adduna bi yëpp état dafa am doole loolu moom bi boo ngeen xam ko état bu bëggee jaar sa kaw xoole ñaata militaire ñoo jaar Bango ñaata ki mën leen ëpp booy yi c'est pas possible service secret yi xam ngeen kan ak kan la ñaata gendarme ñaata policier ñaata ñoo xam ni ay comme commando yooyu nekkoon Thiès par exemple suicidaires yooyu amoon na ay cinq gars yoo xam dans les années 79 ñoo xam ni mais ils étaient tellement bien entraînés bëgguma sax dugg si détail boobu mais genre yooyu am nañ état daf ko am ba tey donc ñoom bu ñuy seetaan li comme ni ma ko waxee ñoom ñoo ko tey mais booy gars yi bu leen bëggee éliminer en une seconde Macky Sall mën na leen éliminer bu leen sonal seen bopp mais peut-être lu tax mu koy def mooy day ragal peuple bi wala mu am ci ay programme personnel mais bu leen xaru quoi
bu leen xaru li leen di yóbbu arrangé wu leen ok bu nekkee nag ñun li ñuy wax da ngeen def ne ay foo la jël leen le temps taalibe yi laay wax ngeen ubbi alxuraanu yàlla bi ngeen commencé ko lire ngeen comparer waxu yàlla ak waxu ki ngeen di topp ok jël leen 1 mois boo xam ne da ngeen naan ok léegi you know what sëñ bi moo ngi fii bëgg naa ko topp naa ko mais léegi dama bëgg xool sama borom mi nga xam moo ma créé sëñ bi moom lan la wax waxuma nag ay interprétation de ay aras laa fanaan ak ay maras laa fanaan barki dem waxuñu yooyu de mais li ñu wax mooy ngeen xool lay amatul ngeen ni kii li mbay wax ak li yàlla ak yonentam bi wax est-ce que am na différence ou non ngeen sauver seen bopp safara mooy musiba bi gën a bon sëñ Modou Kara mënu leen sauver parce que bu leen sauver mooy yàlla dafa wax lu amul te loolu mënul nekk kon alxuraan dafa am contradiction fa iza jaati saaxati yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibati bu lan li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni ñi gën a bokk deret di dawante ay papa ak doom ak ay frère ak kiyam waxuma laa ay sëriñ nañu waxante dëgg ku leen wax loolu daf leen di nax wallahi daf leen di nax bopp sa bopp la te dee bi dafa gaaw ñi ñaa ngi feebar coronavirus baa ngi fi lépp a ngi fi dee bi dafa gaaw bopp sa bopp moo fi am dem leen ngeen am fulla ak fayda ngeen xool lan la seen borom wax bu leen xool lan la mbindeef wax bu leen xool lan la créature wax xool leen li créateur wax te lay tey jii moo ngi en français moo ngi en wolof foo taxaw tey am na ku jàng alxuraan koñ boo taxaw am na ku jàng alxuraan xam ji yonent bi xam ñëpp moo ngi ci bopp koñ boo fa taxaw tey dañ la nga toog au moins 1 mois ngeen jël ko 1 mois kes ci seen adduna ngeen jël ko ngeen wax ak ñooñu ngeen taf sëriñ bi 1 mois rek après ngeen xool ñu loolu lañ leen mën a conseiller parce que ay victimes ngeen vous êtes des victimes te lavage de cerveau dafa am doole moo war démontrer la mooy lavage lu tax lavage de cerveau am nan la nit mën a ñëwee ne nit jëlal bombe yi nga tax ko sa kii nga explosé fële nga rey tubaab yële après àjjana nga jëm mais terroristes yi mais loolu moo am mais comment cela est-il possible quoi loolu la moo koy mais parce que doole lavage de cerveau la booy yi loolu mooy seen problème dañ leen laver seen cerveau yi donc ce qui doit y avoir mooy un programme déprogrammation ak reprogrammation qui peut se faire que par benn moyen mooy répétition génn leen environnement boobu ngeen dem lii laay terminer pour ngeen comprendre li ma leen di wax par rapport importance su environnement mooy waajooju rayoon 99 personnes yi mu bëgg tuub 99 mu bëgg tuub right mu ñëw rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo koy nettali mu ñëw ci benn borom xam-xam mu ne ko dama bëgg tuub mu ne ko lan nga def mu ne ko damaa rey ay nit tëddee ay néew ak wax yu bon yi mu def yëpp ko borom xam-xam mi ne ko yow de sa cas moom non sa cas critique la yow gain yow moom mu kenn mën la sauver mu rey borom xam-xam boobu muy sang après nag mu ñëw ñu ne ko am na benn dëkk boo xam ni benn borom xam-xam la dajal quoi benn waliyu boobu ne ko yàlla mën na la sauver parce que mooy rahman mooy rahim mën na la sauver am na benn dëkk bu nekk fële boo fa demee ndam yàlla sauver la defal hijr nga dem foofu bi waa ji di dem ci yoon bi mu dee ci yoon bi mu deewee ci yoon bi dafa ay histoire ñu bëri xam nañ ko xam naa loolu ok bi mu deewee ci yoon bi malaakal wa naziaati gharqan wa nashiraati nashran suratul naziat xam nga da foofu ngay comprendre ndekete dafa am malaakal mawti ñaari groupe la am ñaari armée moom mooy chef comme Jibril rek bu daan indi wax yi Jibril du moom rek moo daan ñëw de mais armée lay àndal pour indi wax yi ci yonent bi dañoo garder wax yi bi donc ku ci nekk da nga am armée donc malaakal mawti ñëw ak armée wam yi mais dafa am ñuy jël si ruu yu bon yi dajek ñuy jël si ruu yu baax yi mais ñoom ñaar clash am entre ñaari groupe yi benn groupe bi ne non kii ku bon la li mu def ak léeg-léeg lii mais safara la jëm ñun ñoo war a yóbbu ruu bi malaaka yi ñe leen ñekko non ku baax la parce que moom au moins ci yoonu tuub la nekkoon ñun nañ yóbbu affaire bi ci Allah bi ñu yóbbu Allah jugé Allah ne mesurer leen distance bi entre lu ko dese mu egg bu nekkee moo gën a tuuti mais ñu baax ñu yóbbu ko bu nekkee moo gën a kii am na sax borom xam yu naan yàlla da moo mujj plier terre bi pour sauver waa ji léegi li ñu amal solo par rapport ak ñun contexte bi ñuy waxee mooy lan moo tax borom xam-xam boobu ne ko demal dëkk bële mën na am yàlla baal la
parce que dëkk boobu ñu baax ñoo fa nekk ay jaamukatu yàlla kese parce que programme bii daw dëkk boobu mooy en boucle jaamu yàlla moo fay daw en boucle moom environnement bi mu doon nekk baar bi rey nit yi di ànd ak ñu bon yi nekk chef de bande ànd ak dafay bàyyi programme boobu bàyyi environnement boobu pour changer d'environnement maintenant kooku ne ko demal environnement boo xam ne dina mën a déprogrammer sa subconscient pour dugal ci ay programme yi nga xam ni mooy tax yàlla baal la mooy tax au moins nga jege yàlla mooy tax nga tuub affaire yi parce que programme boobu pour mu installer subconscient il faut muy daw en boucle ci yow muy daw en boucle maanaam en répétition